أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barakatu Cheikhul Khadim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi noo ngi santaat yàlla di julli Seydina Muhammad dellusiwaat nañ tey ci sunu émission bi nga xam ne moom lañ jëmale ci sëy yi nga xam ne day dox diggante ci ku góor ki ak ku jigéen ki te divorce yi bari ci lool te it wax dëgg yàlla saafara si daal daanaka soxla nañ ko ci te toujours ñu di ci waxtaan te gisaguñ ci solution. ana lan moo koy waral nag foofu la émission bi jëm muy takk tey boo doxee tuuti at nga dégg ñu ne la divorce am na su doxee ñaari at ñu ne divorce am na ñu dul matal sax at loolu nag am na lu koy waral muy saxaar mënta daw ci lu dul ab raay moom lañ ko xamee te moo war a amit nag su wàccee raay bi rek su bëggee jël yoonu suuf wala mu jël tëli wala mu jël leneen du dem loolu nag li ma ci mën a wax mooy liy wolof njaay naan ko wàcc sa ànd boo dem da nga ca fekk borom mu toog loolu kon dafa mel ne dañoo jël kilifa sempi ko ci société bi jël mbëggeel dugal ko ci société bi remplacé ko loolu nag su amee mooy sàkket wu taxaw te amul ay xer loolu nag yaakaar naa ne du yàgg nit dafa war a am kilifa comme na nga xam ne ña ko jëkkoon moom lañ amoon ndax bu jëkk li ma ko waxee woon ku góor ki su masaan dem ba war a dugg ci néegu sëy war a fas wala war a takk jabar daa daan fekk kër gi mu nekk ay doomi baayam ak ñëpp ci benn néeg lañ daan nekk di dund ci leen njëlli déggal seeni kilifa ci lépp loo xam ne si sant na leen ko ci wàllu liggéey bi ak wàllu jaamu yàlla soo masaan dem ba nga xam ne war naa dugg néegu góor kilifa gi mooy jël responsabilité dugal leen ci jàngal leen alxuraan yar leen ba ngeen mel na ngeen war a mel soo demee ba war a takk jabar nag dañu lay wax ne la demal sa kër baay diw boo demee ca sa néeg yaay diw boo demee xale yaa nga fa nga tànn ca ku la neex waxtaan na ma ak sa baay ba diw ba noppi wala sa nijaay diw su masaan dem nag ci kër googa fekk na it soxna soota it waajal nañ ko ndax jigéen it def koy waajal ndax ni góor amee ab lël ni la jigéen amee ab lël jigéen ñi ñoom it dañ leen daan dugal ci ab lël mooy lan lël ba ñu ngi ko tudde woon téegal lañ ko tudde woon xam nga téegal nag léegi méthode la boo xam si dem nañ ba soppe ko aw saaga ba fi ne koo ko wax rek mu defe noo saaga la waaye mag ñi ñoo daan yare noonu téegal mooy lan ab lël la daan nekk boo xam si dañuy fekk soxna su mel ne soxna Jaara Buso ak jikkoom yu rafet ya ak soxna su mel ne soxna Aminata Lo ak jikkoom yu rafet ya ak soxna su mel ne soxna Awa Buso jikkoom yu rafet la soxna su daan mel ne ñoom ñooñu nga xam ne mësta fay mësta xuloo mësta tongoo mësta wàññi dépasse mësta xeebu dépasse kenn mësu ko dégg ci loo xam ne lu bon la sëy ba am ñeent fukki at ci biir kër te kenn mësta gis lu mu def ci yooyu kooku lañ daan jël nag dugal ko jël seeni xale andi leen ci lël boobu ñu tuddee téegal ñu mu di leen yar ci nan nga war a waxe nan nga war a waxe sa borom kër bis bu amee borom kër nan nga ko war a téye nan nga war a def régler sa bopp yooyu lañ ko daan yare booba ndaw sa bu ca génnee boo ko dugalee ci néegu sëy bu demee jikko yooyu rek lay composé daje kilifa googe ngeen xam ne yëpp yar na doomam di góor jooje ba yebal ko foofee kon ñaar ñooñe bu ñu àndee muñ dana ci juddoo sëy dana ci juddoo dimbalante dana ci juddoo te loolu mooy tax ab sëy yàgg te mooy tax doom ji ci judd it barkeel ñi nga xam ne mosuñu cee jaar nag ci lël boobu moo tax buñ gisee jigéen bu demee sëy yi tas dañuy xam ne waajaluñ ko ci loolu dañ naan diw mii de dañoo téegalul ndeyam téegal jooju nag boo ko déggee aw saaga la léegi koo ko wax mu ne ah loolu day wax nga ma jaay fëtti ko jaay la ba kanam su ko defee it kër gi ndaw si nga xam ne moom moo war a sëyi te yaayam yor ko ci kër gi war na ko jàngal togg war koo jàngal fóot war koo jàngal jikko ju rafet yoo xamee ne que ni fu mu dem bu fa demee dana fa mën a nekk waaye nag yooyu it amatul bu góor ki it waajalatuñ ko ci loolu dañ koy jur rek bërgal ko bàyyi ko ci kër gi de su ko jàngal alxuraan di su ko jàngal dara mu am liberté gaaram place bu ko neex toog lu ko neex wax lu ko neex def xameewul lu moromam baayam xameewul moromam yaayam amul kilifa ci dara lenn lu nekk mu di ci dugg boo waxee mu tontu la mën naa am sax mën naa àgg ci jéem la dóor sax àgg na ci am na ci doom yu koy def seeni baay kookee nag soo demee ba war a sëy
dajeeg soxna soo xam ne ni moom it jaaraluñ ko ci néeg boobu jàngaluñ ko togg jàngaluñ ko fóot jàngaluñ ko tëyew làmmiñam xanaa lañ ko bàyyi bërgal ko rek muy sol ay yére yoo xam ne sii du yére aada ji nga xam ne moom lañ xam ne suñu waajur yi ay jiin lay sol ay yére yu dañ xeesalu yaramam tegi greffage lu bés bu set nga dégg ko muy wax lu dul sa ko noona nga di ko ca bàyyi bu ñu waxee nga ne bàyyi ko day xale benn doom bu jigéen bii laa am wala sama yaay laa ko tuddee wala nangam ak nangam jàngaloo ko togg jàngaloo ko fóot mënta togg mënta yekk mënta def dara boole ko muumuntu làmmiñam boole ko it yow mi ko moom yow mi nga xam ne yaa ko jurit waxtu jot mi ngi la gis wujj yi ngay wujjal ci biir kër gi ngay am ak ñoom aw dig di xuloo di tongoo doo séq ak ñoom jàmm lépp mu taxaw di ko gis mu gis it li nga xamante ne si mooy nga yar ko ci it li nga xam ne mooy bu gisee loolu ci yow defe na loolu mooy dëgg sooy génn ci kër gi sax yaa ngi koy waajal ci yow laa fi bàyyi de na nga ma xoolal diw mi sa yaay diw mi ba xam danañ ma wax dara sama gannaaw su ko defee loolee nag boo génnee muy ñëw di yëddu ci ñoom ak di ruuru ci ñoom di toog ci ñoom ñu jàppee ko ne rek maanaam seen doom duñ sóoraale dara mën nañuy wax sax wax joo xam ne si jëmul ci ñoom su ko defee loolu lépp mën koy enregistré soo ne yunn ci kër gi bu foq sa musóor rek daal di dugg moom ci néeg bi ana luñ ma fi wax mu commencé yaay diw di ba nga demee nee nañ la fi nangam nga daal di foq sa musóor dem attaqué leen xuloo loolu boobu waajtaay ku ko waajal sa doom foo dem dana dellusiwaat ndax bu demee ñoom fekk ci kër ga noonu dong lay demee ak ñoom dégg nga yenn saa yëpp wujje gi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir kër gi ci bëgg sa borom kër nga aakimoo ko du séq ak ñeneen ñi jàmm loolee gis nga jigéen dafa bari pexe danañ dem di liggéey seeni wujj seeni doom ngir bëgg leen a naawtal ba duñ tekki bëgg leen a wujj liggéey ba it ñoom it ñu xëy rek duñ am jàmm xëy mën a seen jëkkër wàcc leen loolu gis nga ne bu ñu demee ci sëriñ si di xarfa fuufa sax dañuy yóbbaale seen doom yooyu suñ demee mu toog di seetaan ñuy dégg la muy wax kooku it bu màggee day defee ne loolu rek moo war a continuer loolu it gis nañ ne dana bari lu muy indi ay divorce ci jigéen ñi nga xam ne waajaluñ leen taxañ leen noonu indi leen bëgg leen a sëyloo du mën a nekk jàppuloo ko làmmiñam yaa ngi koy jàngal fen jàngaloo ko togg jàngaloo ko dara góor gi it moom it ma nga ne ñu bërgal deful dara ñu xëy nag boole leen ab sëy ndax lan ndax gis naa ko bëgg naa ko rek xamatoo lu mbokk amul listixaar amul lenn loo mën a apprécier ci moom lu dul taar ba rek te loolu mooy xadra utib ne taar moom xadra utib ne la mooy gàncaxu sën nag képp koo xamee ne que nii sax na ci sa wetu kër ba nga defee ne ba mu teelaa dem liggéey ca àll ba ngir dugub bi picc ji fa nekk wala njëmb mi fay nekk yaakaar naa ne boo góobee doo lekk te mooy njëkka sax mooy njëkka naat te du sax bu baax fi muy sax mooy fu ñuy tuur waa siti jëm fu ñuy demee kër fu ñuy bu mbalit di fasat foofee bu yàlla ji ne ñëpp rek ab lay sax bu ñëwee ñax mooma day daal di sax day naat day focc waaye amul lenn loo xam si mënees na ko ca góob noonu la jigéen ju bon mel mooy xadra utim ne mooy ki rafet ci kaw te jikko ja baaxul kooku boo ci duggee it bés dana ñëw dana la coûter cher ndax su ñëwee ci kër ga lañ ko yar rek moom lay def ndax du mën naa bañ a fóotal sa yaay mën na ko bañ a toggal mën na ko bañ a yakkal su waxee mu tontu ko su waxee mu ne ko boo bëggee ku la fóotal demal nga sant ko sa doom yi léegi sa jëkkër di dégg te bëggeel nga posé ko ci ba tax jéemu ko àddu ca loola dara ba ay na sax da koy takk fitam ba ñëmewut a wax sa yaay di jooy guddi ak bëccëg rangooñ yooyee nga defee ne mën nga caa tedd ci àddina ak àllaaxira ba xëy tekki loolu góor gu ko ci def da nga waro te gis naa ci ñoo xam ne si seeni jabar tàqale na leen ak seeni ndey ci jigéen ñu bon ñooñu nga xam ne dañ koo takk te amuñu kilifa ñoom it amuñu kilifa dem takk jigéen ju mel noonu da ngay ñëw fekk ñu bëgg a yóbbu sa yaay yow mal xiyam boo ñëwee mu ber la ci néeg waxal ci sa jabar ji nga ne ko bàyyi leen ko doomi jàmbur la dañ koy jàppee ne sa doom ji loolu góor gu koy yëkkati kàddu di ko wax sa yaay yaa ngi sol ay yére yoo xam ne si yaa ngi taal sawara ci kaw te loolu nekkul jikko ju baax su ko defee day dem di xas sa yaay ngay dégg bu génnee lu mu wax sa yaay bu dikkee it bu la sa yaay woo ci bu ko wax la ko doo ko nangoo gëm te loolu war ngeen a xam ne jigéen kenn du ko jënd ndey ndax ndey bu la juróon sànni la ci ñag ba doo tekki te waajur mooy ki gën a jege doomam ndax ba nga juddoo ba ngay am juróom-ñaari at ba ngay am fukki at ba ngay mënal sa bopp dara lépp lu ay natt yoo xam ne si yaa ngi ko koy teg da koy muñ te loolu day yéeme na lool te bari na góor ñu yàqule ci seenu liggéey bari na góor ñu yàqule ci seenu dund la leen ko yàqal mooy ca biir kër ga la woon te jabar jooju it bëñ buy metti la yàgg da nga ko wekki sànni ndax bu gisee buy saaga sa yaay ci sa kanam ci kanamam ngay toog di dégg nga génn mu wax sa yaay musiba mu ñu nettalal ko defu jëloo ca benn misir boo liggéey ci sa kaw la jëm
gis naa fi kër yu tas yoo xam ne ci loolu doo nga leen tas te mujj nañ wàcc seen i jabar ndax boo waxee mu ne la man kat ci kër nga ma fekkoon waaw da nga may mën a yor mënoo maa yor ma dellu samay këri waajur su ko defee it seen góor ba nga xamee ne nii moom moo jur ndaw si moom itamit lu nekk ci kër gi boo ko bis boo jéngi woon ba wax ko dara mu téléphoné ne ko xaar ma war sama yaay su ko defee mu daal di wëtër yi daal di ñëw ci kër gi bu di koy foq musoram nee na ma nangam ak nangam lan moo tax sama doom ji nga di ko wax nangam boo sëyalul sa yaay yow mii lay sëyal di ko wax ñëpp di ko dégg nga xam ne loolu maanaam nekk na ñaawteef boo xam ne si kenn mosu ko dégg ci àddina dégg nga boo ko mënee yor nga yor ko boo ko mënul te yor nga delloo ma ko ndax moom ñi ko bëgg bari nañ jigéen ab taaram nekkul ci di sëy di tas di sëyaat di sëy di tas loolu maanaam musiba la te participation saytaane la loolu kon ñu baree war nañ cee bàyyi xel ba goro boo xamee ne ni yaatal nga ko ci loolu ba mu ñëw ba wax la loolu war ngaa jël say mesure nit mënta sëy ci këram di sëy ci kër jàmbur léegi nag ndaw si bu fekkee ne loolu topp nga ko taxawu ko ci loolu yooyu yëpp nga may ko moyens yi surtout nag jamono ji nga xam ne da ngay fekk taal buy tàkk nga jëlati am ñax sotti ca kaw loolu li may bëgg a wax mooy xam nga léegi jamono ji télévision xew na jamono ji téléphone xew na jamono ji yu baree xew na ci wàllu sañse wàllu liberté da ngay gis koo xam ndaw si day dem ba da lay takkal ay wayam defaral ma ab salon nga defaral ko salon defaral ma néeg nga defaral ko te loolu lépp budget la boo xam ne bu ko sa doole matiwul da ngay am problème te bu fekkente ne yor nga sa dépasse kër ci biir kër gi te yàlla dogal na mënoo sa bopp loolu sawara wuy tàkk ci sa kaw yére la nga wutal ko télévision néegam mu ne la wutal ma bon bu may liggéeyal nga wutal ko bon bu may liggéeyal ndax nit ki jigéen bu fekkee waajaluñ ko yëpp ci jikko ju baax it lam waroon a am bu baaxoon it loolu keneen ngay dem wuti rek muy bitte bi nga doole fa fayaat xaalis mu di ko féete foofu nga xam ne moo fa waroon a féete boppam ci togg geeg fóot meeg comportement yi war a yor ci kër gi nga wutal ko bon di fay mu demati bu yàgg mu ne la wutal ma ci ordinateur nga wut ordinateur non seulement nga xëccal ko léegi loolu lépp nekk bitte boo xam ne si fitna la joo xam ne si ñàkk a préparé wu rek moo ko waral te bu ñu waxee ñu naan man du ma takk jigéen ji ñaaw jigéen ñaaw amul xam nga lu ñaaw gan moo am mooy ñaawu jikko waaye ay taar ak ci kanam ak ay taar te jigéen taaram mënta ëpp ñetti at yoo xam ne si la ngay daj ci sa bopp ci greffage yeeg xeesal yi loolee sëñ bi looloo du taar te guddi yu néew mu dem loolee nag bu ngeen ci nekkee di ca sëy mu ne la wutal ma ordinateur nga wutal ko mu ne la wutal ma ligne mu daal di commencé di dugg ci site yi di dugg ci Facebook yi di ci wut ay connaissance kon musiba ngay commencé di judd musiba ngay tàmbali judd su fekkante ne yow nekkoo ci moom sës ca moom rek nga xam ne waxtu jot yaa ngi koy gis loolee sax doo ci am jàmm ndax seen nga gis lu la naqari su fekkante ne dékkoo fi nag nga xam ne dana nekk comme ay étranger ñëw di tukki ci bitim réew muy dugg ci émo yi di dugg ci WhatsApp yi di ci am ay connaissance dana dem ba mooy yàlla dana ko ca mujj juddoo te bu boobaa it danga ko yàgg ñeneen ñi yéen a koy bokk rek loolu lépp it da ngaa dem takk koo xam ne si amul kilifa te sañoo ko wax dara na ngay def nag da ngay dem ba bëy way mbuus ba mënatoo ko muñ nag nga xëy rek daan na ko nag lii mënatuma ko muñ léegi nan tàggoo benn mu ñaan la baat nga fitnaal ko mu ñaan la baat wala nga ne ko fase naa la boo ko fase wala nga ay say millions fase wala nga sa ñàkk gi nga ñàkk say kilifa d'abord ak àq ji nga jëlal sa yaay te am na seen yaay loola la souffrir ba xëy faatu kon kooku mënatuñoo dabu seen ngërëmal yaay loolee nag lañ addina gën leen mujj nag def ci ay jafe-jafe dong la leen di mujj jural te loolu gis nañ ne bari na lool kuy takk da ngay takk jigéen ju baax da ngay takk jigéen ji ñu waajal jigéen joo xam ne si yow yaa ngi koy tagg ci taar te mënoo ko tagg mukk ci lislaam doo julli jàngaluñ ko alxuraan amul kilifa te jigéen na ngeen xam ne jaamu yàlla la comme ni góor nekk jaamu yàlla nii ko la julli ware nii la ko julli ware te yow doo ko bi nga koy takk indaaliwul loolu yow tamit nekkoo ci loolu ngeen nekk ay yéefar di mooy yàlla guddi ak bëccëg loolee yàlla tax mën na caa teg ay sanction te gis nga doom ju ci juddoo mooy nag résultat ba nga xam ne yéen ñaar bu ngeen tasee da ngeen am problème bu ngeen continuer seenum sëy ba màgg na lëng ci kër gi it moo leen di toroxal bëccëgum dara kam parce que sosuwaay bi moo baaxul kon nag loolu na ko góor ñi di bàyyi xel ay takkal foo war a takk amal kilifa sëy day am kilifaa koy fondé sëy day am maanaam li nga xam ne moom lañ ko baaxoo xamee muy des koy listixaar ba xam seeni jikko ànd na xam seeni wërsëg ànd na yooyu layam te it ndey ak baay kenn du ko jënd jigéen ndax la nga leen mën a faye mooy da ngay xool lañ la teete ba nga toll ni bàyyi la jàngal moo la jàngal alxuraan moo la defal lépp moo la yar boo feebaree mooy faj yaay moo lay boot moo lay teete moo la defar ba nga baax ba nit gis ba gis la bëgg ci àll ba nga takk ko
ñi ko defal ñëpp 95% yi amuñu ci benn résultat te doom yi ñu ci jur danañ dem ba màggatit ay jafe-jafe tomu la leen mujj di jural kon nag maa ngi leen di jox kon beneen numéro ci dimanche ji ñu jëm insha allah di ñaan yàlla ñu fekke ko su ko defee nag bii mooy numéro 1 bi nga xam ne moom lañ leen tàmbaleel ci néegu sëy bi nga xam ne góor ak jigéen ñoo koy seq seen mbokkum taal bi Moustapha Guèye moo leen ko doon defal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu Cheikh Khadim